asalaamaaleykum mbokk yi ñi ngi amaat mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo na ngeen si démb ñi ngi leen doon yëgal ay taw yu takku yoo xam ne ñi ngi ko doon yaakaar ci bëj saalum réew mi rawatina boori Casamance taw yooyu nag la ñu am muy taw yoo xam ne jot naa takku ci yenn goxu Casamance rawatina nag boori Tenduk ñi ngi fa am juróom-ñeent fukki milimètre ak juróom ci guddik démb Karangtaba ñi ngi fa am juróom-ñaar fukki milimètre ak juróom-ñett waaye tamit ca Jende ca Jaana Malari ca Tanaaf Jatakunda Bambali ak Jula Kolon gox yooyu le ñoo ëppale taw teewul nag yeneen gox yi nekk ci boori Casamance jëm ba booru Kédougou foofee taw bi jot na fa am démb ci guddi jàpp nag ba seetu ko tey gannaaw taw yooyu le mbokk yi ñi ngi jëm nag ci tekkaaral boo xam ni dinañ ko xaarandi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag ci boori bëj Saalum foofee nga xam ne jotoon nañ fa am ay taw loolee nag dana wundu tamit tàngaay boo xam ne dana ñëwaat waaye du ko tax tar comme niñ ko seetluwee woon ci semaine yi weesu mbokk yi ñu jàll ci biir leeral xibaar yi suñu animation satellite di ñu wan ay niir yoo xam dana doxantu tuuti niir ca boori bëj Saalum jàpp penku réew mi waaye li gën a fës ci asamaan si leeraay lay doon guddi gi jàpp ba set gi bu ñu xoolee sax ci prévision guddi tey gi le ñi ngi gis que ni dana ami niir yu desandi nag ci yenn goxu réew mi rawatina boori bëj Saalum jàpp boori penku réew mi waaye tekkaaral lañ fiy nemmeeku maanaam séntu ñu fi taw ci guddi tey gi le température yi dana wéy di dal ci boori sow rawatina diggante Ndakaaru jëm ba boori Ndar ñaar fukki degré ca Louga ñaar fukki degré ñaar ca boori Ndar ñaar fukki degré ñett ca boori Ndakaaru ci diggu réew mi jàpp boori penku foofee température yi dana gën a kawe mbokk yi diggu réew mi te diggante Bawol Sine Saalum température dana dalee foofu ci ñaar fukki degré juróom ba juróom benn ci guddi tey gi le fanweeri degré ak ñaar la ñuy séntu ca boori Matam ak Bakel muy température yu kawe lool ci guddi tey gi le mbokk yi ëllëg tekkaaral bi dana fi desandi jant bi nag dana fi gën a fës gannaaw taw yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku démb ci guddi tekkaaral lay doon nag ëllëg ci alxames bi asamaan si moo fi gën a fës teewul nag température yi dana wéy di dal bu baax li ko waral nag mooy ngelaw liy jógee boori bëj gànnaar ak sow moo fi desandi ba léegi température yoo xam dana dalee ci ñeent fukki degré ak benn jëm ba ñeent fukki degré ak ñeent ca boori penku réew mi rawatina ca Podor Matam Bakel waaye tamit diggante Kaffrine Tambacounda ak boori Kédougou température yu gën a dal nag la ñuy nemmeeku ci boori sow rawatina boori Casamance jàpp diggu réew mi fanweeri degré ak juróom benn ba fanweeri degré ak juróom ñeent la ñuy séntu ci gox yooyu la température nag dana gën a néewee mbokk yi ca Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom ñett jàpp ñaar fukki degré ak juróom ñeent ci diggante Ndakaaru ak Mbuur mbokk yi nag li gën a fës ci xibaar yi mooy gannaaw taw yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci boori bëj Saalum réew mi daanaka Casamance jàpp Kédougou démb ci guddi tekkaaral nag la ñuy nemmeeku maanaam séntu ñu taw tey ci guddi gi waaye tamit ëllëg séntu ñu taw ci réew mi li nga xam ne nag mooy daanaka wuutu taw moom la mooy tekkaaral waaye tamit asamaan su leer ak température yu xaw a kawe ci yenn gox réew mi rawatina boori penku mbokk yi li moo doon xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci xibaaru météo jërë ngeen jëf.